waaye nag fa min rahmatihi an jaala al arda qarratan qaaratan dégg nga mustatahatan sakinatan léegi nag si yërmande yàlla moo tax mu dee suuf ne saan bi aji sax bi aji tàlli pour ngeen ñu fa dëgg fa bay fa defal lu leen neex yëpp rek pour yéen ngeen ba am lu ngeen bëgg de man yàlla maa ngi defal ay yoon ngeen ciy jaar jëm seen jubluwaay dégg nga jibee su ma ko defutoon ngeen mu doy waar de bu sooban yàlla mu def ko ak sakk wala mama woo xamante ni di jàpp ni ngeen dox ca comme ci yenn doj yi rek ba demee màkk doj woo xam ne muusu solo rek doo mën a yëg kawam de kon sant leen yàlla moom bëggam ko de wala si yàlla ñu war a gëm ba tey mooy buur ba nga xam ne nasara ma wàccee ni sama fii ci asamaan maa am taw bi xadarin kem ngeen ko soxlaa waaw buur a baax su nga de bi xadarin kem ngeen ko soxlaa nga yëg ne fépp ndox mi di bàyyi ko ci kaw asamaan day toll ni une tonne ngelaw yii ñëw na ci buy taw ngelaw loolu moo koy teqale di ko teme mel ni teme mu dal ci terrasse bi du def dara mu dal la doo ko yëg waaye nag wàccee ci kaw bu ñu ko tasaalu doon mu dal la day pëtëx ak suuf si pëtëx ak doomu aadama yi ñu dee xoolal rek maa def loolu de comme ni ngeen ko soxlaa su ma neexoon mu bëri ba mel ni tuufaan yéen ñëpp ngeen alaku dee su ko defee fa ansar naa ñun yàlla ñu dundal bii sababu tawba du taw mooy dund de déedéet yàlla mooy dundal waaye ci sababu bii ci sababu tawba baldatan dëkk ma itam day aji wow koŋŋ kasaalika kem dundal ak suuf gannaaw bu mu deexee suuf la joona la dañu génnee gannaaw bu ngeen deexee bu faalu màkkata lay jàngal foofu dee ndékki man yàlla maay ki nga xamante ni mooy wàccee ndox tukkee ci asamaan ndox bàyyiwut ci asamaan waaye ni ci nii di lay bàyyi ko ma di ko wàccee nag comme ni ngeen ko bëggee muy pepp yoo xam ne yu sew la def mu ko glace def mu ko xeex te mu doon neex ma def ko sama yoon ba am tal naa li mu jaara ko ma daal di misaale taw ba nag dundal ca la ma neex dëkk boo xamante ni woon a koŋ gàncax yi wow koŋ ma dundal ko ci sababu taw ba gis nga ni ma dundalaatee suuf si gàncax gi judduwaat tooyaat nii laa leen di dekkalee bu ngeen nekkee seen i bàmmeel ne comme booy wetu dekkal wala si buur ba nga xam ne xalaqa mu bind aswaaja xeet yi aswaaja mooy asnaaf kullihaa yëpp wa jaale mu bind làkkum yeneen mu ko ci gaal yi wal anhaama ak juli kër yi artik moo gën a gaaw bu doon wa jaala lakum minal fulki wa jaala lakum minal anhaami day gudd moo tax mu ne wa jaala moo bindal lakum yeneen mu ko ci gaal yi wal anhaama ak juli kër yi mu ne ki gileem maa tax ku bon yoo xam ne da ngeen leen war yàlla maa leen ko defal gisoo en sifa avant ixtisaara moo gën a gàtt wa jaala dégg nga al fulka dégg nga wa jaala lakumul fulk minal fulki wa jaala lakum minal anhaami day gudd mu ne wala anhaam rek attit ko kullahaa de wa jaala moo bindal lakum ñeel leen mene fukki tukkee ci gaal yi wal anhaama moo leen bindali juri kër yi maa tax ku bon yi ngeen di war de li tastawoo ngeen war ba yemoo ne topp ci kaw oto ba avion ba kaw sareet wala mbaam ma xalaa sënër yi ci gannaaw juri kër ga wala gaal ga nga ne temm ci kaw yéeg te bu ko neexoon yàlla daa ba ji yéeg li avion bi war la tey nag yaa ko war su ma tas kuroo ngeen fàttali ko la di nga waree fasoo wala daa ba ja ni ma tam xewali rabbukum ni ma tajikum xewali seen borom mooy leen tuddal yàlla nag subhaana lasi saqalana sawa makon la mukrin ni na la mu xaligoon bu léegi ñu nga nekk si laamu jinaamu shahin rabbil ghafurur rahim isa stawaytum dem demee ba temm yemoo képp ala yi ci kaw daawa ya tudd leen yàlla wa taqul wax leen ne subhaana lasi tudd ma seede buur ba nga xam ne saqara moo tàggatal la naa ñeen ñu xaasa giléem bi xaasa oto bi xaasa avion bi wa maa kunnaa nekkuñu woon muqriniin di way man loo ñeel tàggat ko bu tëb woon tàggatale yàlla bu tàggatutoon giléem bu ko jege mu rey boo tàggatutoon nag doo ci mën dara oto noonu di kon nag yàlla boo ko tàggatutoon duñ ci mën dara de wa innaa nag ñun la munqalibuun way dellu nañ ne yàlla suñu borom moo xam dañuy xem ci tukki ma wala dañuy bisiyaar ñu ci mën na ne ci yow la ñuy dellu suñu bëgg kat jàng bi yële ci boromam fekk mu tudd yàlla li moo waral bay wër ci daaba te baaba deewukaay la moo tax waaw bëri na ku ci war te deli siwut fekk tuddal nga yàlla mu ne booy dee dem aljana li mooy sabab ba de su fekkee da ngay war gaal nag bokkut ak li ngay wax bay war daaba bu dee gaal la bismillah mu jiree ngay wax bu dee gaal la ngay wax aaya ji de ñenn ñi ne nañ inaa saa maxsuusun bi dahaaba bu dee aaya ji bu dee gaal na bismillah mu jiree aw Musaa rabbil ghafurur rahim te ci wa maa qadarullah haqqa qadrihi ba aaya ji hadis nee na sallallahu alayhi wa sallam bu daan yëg ci daaba ba jël tànkam teg ko ci nga war a waay ba day wax bismillah bu demee ba yema ci kaw daaba ji mën a kilee mu gën a fort li muy wax ne alhamdulillah ala kulli haal fekk subhaana llazi saxxara lanaa haadaa wa maa kunnaa lahu muqriniin wa innaa lamunqalibuun fa izaa kaana al-insaanu yuriidu safara doomu aadama na fekkee mooy yëg ci oto wala saret wala welam bëgg a tukki
gannaaw bu ñu waxee aaya yooyu naka teg allahumma anta saahibu fi safari wal xalifati fil ahli wal maali yow yàlla yaay sama àndandoor sama tukki mi yaa ci ànd ak man yow kat yaa ma uutu ci sama njaboot ga uutu ma ci sama alal ga yow yàlla maa ngi mujj ci yow nag ci wan suuf tukki mu jafe ndax fa ni lool mu si dara xamoo ko surtout ku ko ku jéggi woon tur nga sa télé xal kanam yëpp ci kanam góor ñi ko amoo ko yàlla mu musali ci wan suuf tukki wa kaabatu mu xale bi gaaw a ñibbi dem ba gaz ñëw dañu ne laa kër ga de am na lu fa xew nga wëcc ko tukki ma wàññeeku lii nañ ci muslu wala xawri ba dal kawri teqali koo gannaaw dajee xawru mooy teqali koo bëri kër yi gannaaw dajee kër gi nekk benn di maslaa nekk ci jàmm dem ba ci kanam nii noonu te yéen ay bokk yàlla bu am sama gannaaw wasawul man sëri ñaaw xool fil ahli sama ñëg wala maali sama alal kuy tukki ku ne bu wane daabam lii lay jàng wa maanaan xawru ba dal kawri gisoo mooy alfurxatu teqali koo bëri ijtima rot na ne doomu aadama ji su jàngee ay ji buy war daaba ji ci boppam moo koy tontu nay fas nay oto nay avion daaba jana delloo ne barakallahu fik min muminin yéen yàlla barke ngay jullit bi xafaftaan sori si nga kàddu yi nga wax tax na sama gannaaw xoyof na man daaba wa attirka rabbaka topp ma si digal borom yàlla noonu la ko waxee la andi allah ajataka yàlla yàlla ko saaji waaw dem dañ wax noonu rek nag jaaduwul waay dégg nga wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi yëpp alquran la bi sax ma ngay sabbal walakin nag laa taqoona tasbihahum ne yàlla wax ñi nga xamul dañuy wax de waaye moom day lépp nangul nañ yàlla man des ni tëggi ñoom rek ñoo koy bañ daxaaba ji lay wax de kon fële si yan baqi lil insaan ni yéli ci doomu aadama ji an laa yeddaa zikrullahi xusuusan fi haasal mawaatin mu bañ a tudd yàlla mu bañ a bañ tudd yàlla fu mu toll di ko def rawatina nag ci pale ji ma la jàngal gaal ga fas wa avion ba lu tax fa innahu maaridun fiihaa li talab barabu gaaru waaye sànk la fa kam min raakibin dahaba xasarat bihi aw taaha man këri baalaka bëri na ko war dahaba bu fakastaloo yow wala sax fakastaluwut bu nga taan toore daan ci kawam daal di dee fa kam min raakibi safina inkasarat bihi anwaa il kamari fa xariqa jifulak wa hiina isin kon fa mun xalikoo ina laay wa ina ilaa mun xalikoo nga aaya baa ngi noonu de ñun ci jàll ñu jël ndégg kon xayru mun xaliki min xadaa'ihi kon fa yakunu mustaidan li xadaa'illaahi de bi islaahi nafsihi gannaaw fokk nga dellu ci yàlla nag mënta ñàkk ci dogalam waaye fexeel booy dellu ci yàlla fekk tuddoon nga yàlla moo tax mu buur ne su ma taskuroo na ngeen tudd ni'mata rabbikum xewli seen borom bu neexoon yàlla daaba ji war na wala nga nekk fas ma mu nekk nit mu wëlbati ko te loolu ko neex tey kon tudd leen yàlla xewal gi ngeen defal isas tawaytum ngeen yema ngeen rokku alay ci kaw daaba ja wa taquloo ngeen ne subhaanallah si tudd ma si la bur ba nga xam ne sa xanam moo tàggatala naa ñeen ñoo sa daaba ji wa maa kunaa nekkuñu mu ko leen di way man loolu ñeen tàggat ko wa inaa naka ñun la mun xalibona way dellu leen daa ben dem sunu borom de wajaxaanu ñu def ñukk yàlla ak ñu leen jox ci tawal ci daaba ci xéwal loolu ñeen yàlla ñu ngi baat fii ci jaay ñen gis ay xaaj ñii fii nag ñu fi ñukk yàlla ak xéwal ñu leen defal nag jël yàlla ko ay xaaj ñu ne malaayikatu banaatullah giir bu ñu tuddee giir mut laj ñoo ko wax ñu ne malaaka yi doom ji jigéen yàlla astafal banaat baniina maa lakum kayfa tahkumuuna di ah ngeen jël doom ji nga xam ne moo gën a néew doole gën a ñàkk solo moomale ko yàlla jël doom ji gën a for moomale ko seen bopp te yàlla xam ngeen ne lam leen walam yulat xam ngeen ne yàlla itam jàpp doom te du ko jàpp dégg nga ñii ne malaayikatu banaatullah yàlla ne innal insaana naka doomu aadama mu namm ci giir boobu di giir ba ñuy mut laj ndax ñoom ñoo waxoon loolu la kafaru weddi ak kon nañu bi ni gaa ji déedéet ku ne yàlla am na doom rek yéeg nga fi ngeen ci ngeen bokk am baa ngi loolu ngeen di waxati naan ittaq sa jàpp na moom yàlla ni maa xalaqa la bind na ko banaatin ay doom yu jigéen malaaka yi nga wax ñeen boppam wa asfaakum mu tànnal leen jegale leen bi bay doom yu góor ndax ndaxate bu bon astafal banaatu ala baniina maa lakum kayfa tahkumuuna ñu dellu waxati ne yàlla am ñaari doom moo am bu góor ak bu jigéen ñu ne yàlla doom yu jigéen la am ñoom temps seen bopp doom yu góor te xoolal de doom yu jigéen ñi ñuy see fa ñoom ñu di ko jox yàlla boo isaabu seen ñu digalees na si nga fu ñu ko jàngale ci alquran doom big le ñu koy jàngalee basarnaahu bi isaaqa basarnaahu bi ismaila ak ba mu jeex rek neen digalees na ahadum kenn si ñoom bi maa daraba la nga xamante ni defal na li rahmaani ñeel yàlla dégg nga masalan ci misaal rek liñ defal yàlla te mooy yàlla am na doom te jël doom ji gën a suufe moom ak yàlla muy doom bu jigéen kenn ci yéen yéeféer yi
buñ ne la sa jabar am na doom am doom bu jigéen su ñu ne sa jabar am na doom am doom bu jigéen nu muy def salla day mujj wacci woo xar kanamam ba musu wa dan di aji ñuul soppeeku mel ni ku jàq xar kanamam ba ni taq uhu moom kasimun mi aji matt meram mer ma fees dell bay buggaa gi ci potoxam lu tax doom ji jigéen rek ñu ko woon sa jabar am na ko ba pare nag ñu nga naqadee te ngay aj jaam bu ñàkk solo ñu jur la ba pare nga koy askane yàlla kon rawatina koy askane yàlla de moo tax ni ngeen ko bañee yàlla na nga ko bañee moo gën a bëri isa busira ahaduhum bil unsa salla wajhuhu muswadun wa huwa kasimun yattawaara min al-qawmi min shuu'i ma busira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabin ala sa'a ma yahkumun bu ñu leen digalaa ne sa jabar am na doom dañuy ànd ak toroxtaane déception di xelaat nag sama doom ji dama koy suul mu door a dee oy seen ma udd suy la wala dama koy téye ànd ak toroxtaane ñu jël doom jooju ñu di ko askane yàlla buur ne ndax dañuy def ñeel yàlla man yéen a sëw koo xam ne dana yaw booy jàng warsu man yéen njëgu man yu na sama li ñuy jàng man yéen sëw koo xam ne dana yaw mooy dana sosu fi ñu nee di ci defaru takkaayu jigéen moom defaru rek ak noos wóota moom jigéen jooju fi xisaani ci xuloo xëy na mu bii ni du muy aji feeñ ji lay ndax moom xel ma dafa gàtt ba booy xuloo moom xuloo ba du yegg lu may ay jooy da koy mottalee moom xam-xam ne diine na fekk amul dëgg nag bu amee dëgg moom dana wax dëgg ci ba njeex mu sonal na ak ay jooy waaye bu amul dëgg moom mu commencé rek commencé jooy de mu ne koo xam ne yàlla da koo sos ci takkaayoog defaroog noos te moom buy xuloo sax xuloo ba du yegg mu xëy dalee ko jooy ndax kii ngeen di jël ne yàlla yaa ko jur boo jàngaloo ñu def malaayika malaaka ya nga si ne ñi nga xam ne moom ñoom booy jàng war sa hinde rahmaan it ñoom ñooy jàng ibaadu rahmaan war sa hinde rahmaan yi fa yàlla dinaa sa muy ay jigéen damay laajte nag ku leen wax ne malaaka jigéen la ñu doon ndax ngeen a seeyoon xalquhum ba yàlla di bind malaaka ya ne ñoom ay jigéen la yàlla nee na sa naktubu danaa digle malaaka yi bind seen jëf te mooy kiraaman kaatibiina danaa digle leen ñu bind saadatum seede lii bu ëllëgee fay leen ko bokkut ak seen weddi yàlla gi bokkut ak seen naan sàngara gi bokkut ak seen njaalo gi bokkut ak ñàkk woor gi bu ko defee nag wis alo na def na laaj leen ci àllaaxira laaj boo xamante ni day ànd ak mbugal lii boo ëllëgee danaa ko bind lu ko laaj leen ko mbugal leen waaw lii de moom danaa ko bind lu lii mbugal leen ko de jigéen yoo xam ne ci taaru ci defaru ci noos la ko yàlla bind jigéen yoo xam ne sax su amee yow problème balaa wax jaakaar bi muy jooy nga jël yàlla nag moomale ko ne ko mu ko jur yow nga jël doom ju góor ji gën a fort kon jigéen kon dara jaam daam manqué bañ nañ ko bu muy seede ñaari seede jigéen la ñuy wax fa tuzakkira ihdaahumaa al-uxraa ngeen di jël nag ci gën a suufee di ko jox yàlla ne moo ko jur te moom doom sax da koo bañ awalan ngeen di ko jox nag ba gën a suufee lii nag du jigéen ñëpp ñenn ci jigéen ñi am na ñoo xam ne ci jigéen ñi ñoo gën a fasaa góor ñi fuuf gën leen a lëng xel fuuf gën leen a baax fuuf ku mel ni Aysa Xadijatu Maryam ñun de seet nañ leen ci de bokk na ñii waxaaloo wax nañ ba nuumul rek ba tey ñoo moom wax ndax ñooy sababu nuzuul bi waaye nag al-ibratu bi umuumi lafzi laa bi xusuusi sababi alquran bu wàccee ci sababu aw nit du ne kooku rek lay wala bëri yow nii toog sax jàppal ne soo meloon mel ni yow la alquran yoo lay wax waxaaloo wax nañ ba nuumul nit ñu ne la saabu sooboon rahmaanu yàlla maa habadnaahum duñ jaamu malaaka yi leen yàlla xam nga malaaka yi ñooy seen yàlla ñu ne yàlla neex rek di jël ay malaaka di leen jaamu su neexoon ne dañuy jub gëm yàlla gëm yeneen ci bi gëm alquran yàlla naa lii da koo gërëm rek xoolal beneen bàkkaar a ngi noonu askane yàlla doom muy beneen bi bàkkaar doom ji di jigéen muy ñaar utal yàlla yeneen yàlla muy ñett nga wëlbati ko ne jaamu bi ñuy jaamu nag malaaka yi yàlla neex xaaloo ñu ne la saabu sooboon rahmaanu yàlla ma xabar naam duñ jaam malaaka yi def leen yàlla jaamu gi daal coobalee na rek da koo gërëm de yàlla na yéen a mën a fen maa lahum gën di ñeel leen bi saalika ci wax jooju nit gërëm naa ngeen di jaamu malaaka mi ngeen gën a xam-xam yàlla li mu gën a bañ muy kii tollale wax loo xamul moom yàlla lu mbañ la yàlla ne in hum den ñoom ilaa nañuy nattale de dañuy sañ di kàcc waaye dañuy fen de seen wax jii nag yatarattabu alayhim al-iqaab bugg na leen ci xaar am bàyyi loolu aataynahum dañuy di fële kitaaban téere min qabli yi jëkk alquran di digle jaamu lu ma yàlla ndax beneen téere moom dafa ñëw ko mais jaamu leen lu ma yàlla lu lay laaj ci fahum ñoom mustamsikuuna way jàpp lañ bii ci téere ba de lan yaqaa saalika dañuy kaay ci bon rek tax ñu wax loolu bal bàyyi loolu xaalu ñu ne inaa nag ñu wajjanaa fekkoon nañ abaana suñu bàyyi alaa ummatin ci diine ñun dañoo fekkoon suñu bàyyi ci benn xeet ci benn diine ñu roy ca wa inaa nag ñun way dox lañ way roñ lañ
ala asaarim tànk suñu papa suñuy maam mu tëddoon wuy gisee ko xaw lañ ko de jaamu lu ma yàlla doon def ni moom lañuy jaamu wa kasaalika comme noonu yónni woon yonent yële naka noonu maa arsalnaa yónni wa kasaalika mbir maa ngóog wa kasaalika mbir mu noonu la demee comme ñu ko tuddee de seen ak lott ci lay ak jàpp ndeysaan roy seen papa ya kasaalika mbir maa ngóog maa arsalnaa mosuñoo yónni min qablika jiitu la fi qaryatin ci ñuñ dëkk min nasirin waaraatekat ilaa xaalo dara wax na mutrafuha gola baliste way xoomale ya way naataango ya saa boo gis ab daangi buy woote ñi koy njëkk xam gëm mooy xale ak dof ya ñi nga xamante ni nag kilifa lañ am xaalis ñoom duñ gëm baal yi rëy yi de ñoom dañuy maîtriser di xool di seetantal ndax lii duñ gëm ñu door a gëm yàlla naka jekk daa yi noonu la de booy woote daal xale yi ñoom amuñ expérience duñ xool duñ seetantal di wa ma neex rek surtout ñam àndal surtout ñam mel ñoom dañ ñëw rek sàttaxlu yàlla ne maa arsalnaa mu ci yónni ñu xam ne jiitu la fi qaryatin min dëkk min nasirin waaraatekat ilaa xaalat na rek wax na mutrafuha gola baliste ya way xewlu ya way xomale ya nii lañu wax inaa nak ñu wajjanaa fekkoon nañ abaana sunu bàyyi ala ummatin ci diine wa inaa nak ñu muqtaduuna way roy lañ topp ala asalim seen yëxit xul ne leen am ñu jàng xaala awalaw xul ne leen awalaw jiitukum xaala awalaw jiitukum ne leen ndax da ngeen topp seen papa ya ci jubadi gaal diine ci jubadi jëm wala jiitukum doon de dikkal ne leen bi daa indi naa leen bi daa lu gën a jub mi maa wajjatum la ngeen fekkoon xale yi daan ko jaamu abaagum seen i bàyyi donte seen papa ya ñoom ngeen roy seen gannaaw xanaa daa fekk ñu juboon topp lu jub man bu ma leen indilee man Muhammad lu gën a jub gën a baax gën a noobul loo xam ne seen bàyyi moom leen doon topp xanaa ngeen bàyyi seen bàyyi topp ma bokk xaaloo ñu ne ko inaa naka ñun kaafiriin way weddi lañ bi maa ursitum la ñëpp leen bii te moom de yow weddi nañ la weddi nañ Muusaa weddi nañ seen téere jeex na ñun papa yi lañ topp ak maam yi maama solil fële yàlla wax nag di leen xupp ne fantaqamnaa naa ñu daal di mbugal minhum tukki ci way weddi ya de ba ñuy dee seen téere ñu mbugal leen ñii tamit mbugal bi kon suñu xolal bi mu yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kay fa kawe naka lay nekkee aaqibatul mukazzibina mu jëg way weddi ya de uskub jàngatal yow sallallahu alayhi wa sallam is qaala ba waxee Ibrahima laa bii ngeen baayam ñu ne baayam Taalib la ñu ne mooy Aasara wa qawmihi ak aw nitam ne inni naka man bari'un aju dañ laa bi maa tamu doon li ngeen di jaamu de ila lasi fatarani ñu ne ilaa maanaam xayrul lasi maanaam it maanaam ila lasi jëm ci ka nga xam ne waaye bu fekkee mun xat yi baax na bi ila lasi ndare buur ba nga xam ne fatarani moom a bind te mooy yàlla Ibrahima ne bari'un mimmaa ta'buduuna xëram ay rubal man daal xañ naa sax ku may jaamu ilal la si ndare buur ba nga xam ne fa tëra nii moom bind moom laay jaamu bu la neexee ne ilaa xamaana ilaa jëm ci buur ba nga xam ne moom bind moom laay jaamu fa innoo naka moom sa yaa diine xalis na maa julli de wa jaalaha def nañ baat boobule muy nital yàlla giñ déggee ci wax Ibrahima te muy inni saahibu laa bi sa yaa diine def nañ baat boobu kalimatan muy baat baaqiyatan bu des fi àq bi ay sëtam duñ dañ di nekk ci kuy wital yàlla laalum ndax ñoom waa Makka yi alxuraan wàcc ñoom yerjoo nañu arrière ci liñ nekk baxi diine maam yu bon yële jëm ci diine Ibrahima seen papa bal bàyyi loolu ma tëntu yóbbul naa haulaay kubaaru Makka te waa bam seen i bàyyi ba gaaw yi ma leen buggal hatta jaahum ba dikkal leen alhaqu alquran wa rasulun ak yonentu mu birin ba aji feeñal ay atte te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala maa jaahum ba dikkal leen alhaqu alquran xaalu waa Makka ne hasa lii ci mooy alquran sirrun njabar la ki ko indi njabarkat la wa inaa naki ñun kaafir wooye dinañ jiitu ci alquran ki ko indi wa xaalu waa Makka te waxati ne lawlaa nuzila lu dee wàccee hasa alquran jële alquran ala rajulin ci benn waay min qaryatin dëkk ci kenn ci ñaari dëkk yi kenn ci ñoom ñaari dëkk yi asini bi aji màgg walit inu muqirata te dëkk Makka lu tax alquran wàcc ci moom milliardaire la ku bëri njaboot la ku yàlla ne xam nga alal dëgg la am kaana saamalin wa banina ci walit inu muqir loolu yàlla wax de ku bëri ni yàlla woon ku bëri ay doom la woon ñu ne lu tee alquran wàcc ci ngan nga mile di walit inu muqirata nga xam ne milliardaire la bëri ay doom dañoo foog ne moom alquran daa war a wàcc comme situation rek wala Urwatu ibnu Mas'ud as-Saqafi ca Taayifa ñaari dëkk yaa ngoog ñaari gaal yaa ngoog kenn ci ñaari daal bu alquran wàccoon ci ñoom kon duñ ko gëm waaye Muhammad mii jirim la amul kër gu yaa amul milliard kii waruñ koo topp waay dañoo foogoon ne situation ki la yàlla yónni allahu ahlamu asiitan wa risaala
ahum ndax ñoom yàllaay wax yaqsimuna ñuy séddale rahmatu rabbika nubbuwaay sa borom rahmatu googu nubbu walay firi de yàllaay séddale nubbuwaay bi ñoom xëy bu ko ñu ko doon séddoo moom saay nañ koy jox de waaye yàlla moom ka baax xëyoo ko moom la koy jox de yàlla mooy séddale nubbuwaay boromam rahmatu bi taa i majruur ñëw ni ca Alxuraan juróom-ñaari yoon rahmatu ñi fi taajoor boobu te taawu marbuut taawu sàkkin juróom-ñaar la ñëw ci Alxuraan de dégg nga wa asaani mawdihaani tursamu fi ima bi taa i majruura ulaayika yarjuuna rahmatullah dégg nga ulaayika yarjuuna rahmatullah ci Baqara inna rahmatullahi qaribun min almuhsinin jëlëraat rahmatullahi wa barakatuhu aleykum sootu Huud rahmatu rabbika abduhu sootu Maryam dégg nga fansur ila asaari rahmatullahi beneen rahmatu bu ñëw rek asaxee lañ koy bindee ak ñaari nekk fii muy juróom-ñaari yoon buur ne ahum ndax ñoom ku faaru Makkata yaqsimuna ñuy séddale rahmatu rabbika nu waaye sa borom nëw na ñun yàlla xasam naa ñuy séddale bay num seen diggante may isatum seen dund te aada ci dund duniyaa daa jege jeex de ñu def ñii ñu xoomal def ñii ñu ñàkk def ñii ñuy ay yenentu ñu ñun leen ci ñoom ko defa naa ñu yëkkati ba du ñenn ci ñoom xoomal leen aw xabaadin ci kaw ñeññi darajaatin ay daraja yu wute nit ni yow xemil ma saako bii nit ni yow demal taxanal na nit ñi yow defal ma nangam de maa ko def de lu tax loolu lii faqi sa pour na jàpp ba ëddu ñenn ñu xoomal ba ëddan ñenn ñu ñàkk ña su ko dee tan agré mooy di leen liggéeyloo di leen fay wa rahmatu gis nga boobaa sàqee la wa rahmatu rabbika yërmande sa borom mën a mucc àjjanaay sa borom xayrun moo gën nag ni maa it moo na li ñuy dajale ci àdduna xoolal rek gis nga Walid ibn Mughira milliardaire la waaye milliardaire gi ci réem de safaraan koy xaar Urwatu moomu dëkk Taayif ba milliardaire la milliard mi ci réem de laa xayra xayran ba'dahu naar laa sarra sarran ba'dahu jannata yàlla mu ne maa doxalee nii te xam leen bëgg leen jàmm moo tax ma doon li ko firi mooy lii walaw laa an yakkoona bu ma ragaloon nekk naa si ñëpp bu matan ci diine waaye dañ day génn su ma bañoon ñëpp bay bi sama diine ji dem ceg yéeféer yi dëkk yéeféer la jaxal naa kon danaa defal di kon de li ma nekk wala ñeen ña wet bi danaa def ñi gis ci mi nit yàlla te mooy yéeféer yi danaa defal ñi ma wet bi ña wet bi maa ne yàlla li bu yóotin seen néegi sax fan ñu nekk ay xadd ñu ci dëkk su ma ragaloon yéen jullit ñi ngeen bay bi sama diine ji dem nekk yéeféer ba danaa ko defal xadd boo xam ne ñu ci dëkk xaalis lay doon wa maarijin isel wa maarijin ay esel yoo xam ne xaalis lay doon yéegu waaye mooy esel seen escalier yooyu wa maarijin escalier yoo xam ne xaalis lay doon dur gi mooy escalier yoo xam ne xaalis lay doon de yas'aruuna ñuy yéegee kawe yéegee ci kaw terrasse ba àndaay ci kaw terrasse ba ma def ko muy xaalis de wala biyuuti ma def seen i néeg abwaabal buntiir muy xaalis de ma defal leen suróonoon ay lal yoo xam ne xaalis la itaakoo na ñuy sukkandiku bu ñuy jóg àndaay ci ci lali xaalis wa suxrufan ma defal leen nag ay néegul dégg nga néegul yoo xamante ne lal ya fauteuil ya mat la ya yëpp nekk xaalis de suxrufa ngoogu dégg nga ma defal leen suxrufan yooyu rafet la yooyu rafetal ñu nekk xaalis waaye nag damaa bañ su ma ko defaloon yéeféer yi ngeen ne ma fi ñukk ak sama diine ji dem doon yéeféer pour di ko ñu xaw koo doon de bay lépp ndeysaan uti yéeféer yi waaw damaa ragal rek ndeysaan ngeen de nii ñëpp nekk yéeféer de waaye su ma ko ragalutoon yéeféer yi moom may jël àdduna jox leen ko rek ngeen taxaw asero yi laa xayra xayran ba'dahu naar laa sarra sarran ba'dahu jannat waaye nag mu leen ko maîtriser yi xamu leen ko moo tax ma def ndànk nii déggoo leen ma mosal leen ci waaw ndax ñoom nitu àdduna lañ de dégg yàlla nee na wa in kulun na kaalika naka ko mucc yooyu gis nga de étage boo xam ne lépp xaalis la ba ci xëyukaay yi nekk xaalis ngay dox ci xaalis di tëdd ci xaalis wa in kulu saalik lama mataahul ayaatu yóbbulu dund la duniyaa ba ak jigee jeex wal axiratu nag ëllëg yoonam ak aljanna xen rabbika fa sa borom ni mu tax ñëwee da nga yàlla indi lu la leen dañ jël fekkee ne dugg ne ma defal leen ko ñëwee rek waaw man de lii daa leen dañ jël buur ne Kaabul Ahbaar nee na fekk naa leen ci tiire yi nga xam ne wàccee na ko moom yàlla mu ne su ma naqar lu wutoon sama jaam bi di jullit di am jafe-jafe su boobaa danaa def ci sama bopp jaam bi nga xamante ni yéeféer la danaa ko defal mbaxana moo xam ne mukki peem xaalis wala yatasaddaxu boppam du métti wala yanbadu minhu xiraqun
du raf benn siditam du siditu mbaam sax du ko yëg pour métti li wa jëxee mooy ay laay taxaru ko siditam du yëngu sax sàkkaat di métti hadis nee na duniyaa fi ñu mu'min wa jannatul kaafir rot na ne àdduna bu fekkoon dana peese fa yàlla lu toll ni mbaggam yoo yii fiir du naan ci àdduna buuxu ndox dëkkee àdduna toll ni mbaggam yoo baxaa yi nee na du sori nag ba nekk li nga xam ne mujj na di faasix ak kàccoor yi ndeysaan di rafetale seeni tabax di def wurus ci seeni dégg nga seeni xadd yi ak seeni escalier yi nekk xaalis lii nag jàppal ne su commencé rek fi mu commencé boo xam ne ni foofu mu ni soo demee ba yàlla li ma wax nii nga commencé ni ci àdduna bi koo xamante ni mbaxanaam wurus la xaalis la lal ba muy tudd xaalis la ay escalier muy ko def xaalis jàppal ne fi mu moom dana Sénégal yi bi an yakuna naasu ummatan waahidatan fil kufri dana am nag qurba saa fa jëlee yawmal qiyaama hatta laa taqulu saa ala man yaqulu allah aw istamani dajjal dañ dem ba allah kenn koy wax day jëfe njool maa que ni ne dañ dem ba nga xamante ni dégg nga karaw yëkk woo xam ne benn ci ñuul téeméer bu ne benn dem ci àjjana ñu ko ma amal loolu dana day wax di mu ne bu boobaa yii fi ni di ëpp ba mel ni benn karaw bu wax nekk ci yëkk woo xam ne daal ñuul karaw bu yokku bu demee aljana bi ñu demee aljana dañ dem ba nga xam ne yëf yi ñoo leen ëpp julli waaw loolu nag am ñu ne si jamonoy dajaal la des nag jamono booba nekk ci dëgg dañuy ñëw lool gaa yi su annoo wallaahi dana laa fi jaani bi kufara li ana kalaam mulooki laa yaxlu an xaqiqati wa in xaraja maxraja sabti fa kaana bi mulki mulooki subhanahu te waxi buur surtout yàlla li mu wax moom seetal yàgg-yàgg dana am de te bu amee ne li muy firi mooy sunna de doon na xool léegi ni fi muy bëri mu ñaar yëpp buur ne su ma bañoon yéefér mel noonu ko ma defal ko loolu de waaye wala aqiratu yoram àla ne tamay aljanna en rabbi ko fa sa borom bi mu tax ñu ne way ragal yàlla yi wa may yéex su képp ko xam ne dëdd na xasaa bu jëlgatee xam dëdd lay firi bu jëlgatee fii nag xemam lay firi wa may yéex su képp koo xam ne dëdd na an sikri rahmaani alquran yàlla jox ko gannaaw du ko dégg du ko déglu du ko jàng lu bëgg ñu koy jàng kooku muy dëgg ko yàlla ne nu xëy def na wommatal def na dexal loo ñeel ko saytaane dégg nga xariinu muy aji lënkoo moom koo moom saytaane sa xarin bi aji lënkoo loo ñeel ko képp koo xam ne jox na alquran gannaaw li yàlla def mooy seet ab saay-saay bu bon def na muy xaritam di la dëddloo alquran di la ko bañ loo rek day fannaayu wa innahum naka saytaane yuuyu la yasudduunahum dana dëddloo waa jooju la xani sabiili yoonu njub wa yasibuuna ñu jot nag lay saan annahum naka ñoom mu tëddoona way jub lañ li tax juba di métti da ngay foog ne ci njub nga ne waaw juba di loolu moo ko métti ku lekkee wax sa ngay wax ne kii dafay font rek yàlla ne na su boobaa saytaane ñoom ñoo leen di dëddloo la yasudduunahum dana dëddloo leen xani sabiili wala suñu dëgg wa yasibuuna ngeen di foog nag ne annahum naka ñoom mu tëddoona way gindeeku lañ ñu nekk ci loolu hatta isaa jaana mooy jàng wasu hatta isaa jaana ba dikkal aji dëgg jooju ci mandargaay boobu te mooy mandargaay yawmal xiyaam xaala daal di wax nag ndeysaan aji dëgg jëf ne yaa yëgal ne lay ta yeleen di ko na bay ni sama diggante foo bay nag sa diggante yow seytaane nii dëggloo ma yonent bi dëggloo ma alquran bu dal ma sa def xëy na distance comme tari penku saw waaye yéex na di waaw yàlla nee na ku jox gannaaw alquran sama alquran ni ko jox gannaaw sa dund du neex wa man arada an zikri fa inna lahu maysatan dankan wa nahshuru yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatina fa nasita buur ne képp koo xam ne jox na gannaaw sama alquran danaa ko booleeg ak saay-saay bu tudd saytaane mën naa nekk nag saytaane ci nit mën naa nekk saytaane ci jinne lépp lu baax mu bonal la ko lépp lu bon mu baaxal la ko de te itam daf lay tere yoon woo xam ne njub la yow nga foog ne yaa ngi ci yoon moom mu foog ne ma ngi ci yoon yéen nekk ci loolu ba dikk nag mandarga yawmal xiyaam xaala daal di wax ci dëgg woon ko xalitoo ak saytaane naan yaa yëgal ne léeta yelanti ko na bay ni sama diggante man o bay naka sa diggante yow seytaane sile buy dal masari xëy ne kem soro penku soxo yàlla ne fa bi sa bon na alqarinu booba àndandoor anta li bi nga àndal de yàlla ne wala ñu faakum du jëriñ aji dëdd googu mi bi tam ak réccum al yawma tey fii ci yawmal qiyaam ba jigo amul njëriñ fële la woon istalamtum ba ñu tooñee ndax biir na seen ak tooñ ci israaf ci àdduna annakum naka yéen ànd ak seeni lën ko yemooy seytaane ya mustariku ne mooy bokkaale ngeen finance bi ci mbugal ma de ànd leen ñëpp ngeen dugg safara mu jeex afa anta ndax yow sallallahu alayhi wa sallam
tus noo mën ngaa dégguloo dëgg asuma way tëx yéeféer yaa ngoog aw tëx di wala mën ngaa gindi yow Muhammad alhuma way gumba yeeg séeféer yaa ngoog wa man kaana ak koo xam ne nekk na fi taraali leer mu binin ngaa ji biir Muhammad mënoo fexe nag ba jubloo ab saay-saay koo xam ne daa tëx walis dëgg koo xam ne daa gumba walis muy gis dëgg koo xamante ni ndeysaan dégg nga nekk na ci réer jàpp na ci njub la nekk mënu ci moom da dox ne su dee jaaxaan rek fa imma nasxabanna ndem nga xam ne yóbbu na mooy ray na la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk ba muy mbugal ñi te maa la ko waxoon fa innaa nag ñun moom taqi na way fayeeku leen ci àllaaxira ñun ci ñoom ñaar moo mën a am benn ma mbugal leen nga teg ci sa bët ci sa kanam muy fii ak fële benn nag mbugalu ma leen fii ba faatuma yow boo léegi da nga teg sa bët de mu ngi koy fokk mu naa aw naa li fa imma nasxabana ndem nga xam ne yóbbu nañ yow Muhammad bi ko ci yow mooy ñu ray la dikk mbugal yi fii nii fa innaa nag ñu mun taqi mooy fayeeku la ñu mun tukki ci ñoom ci àllaaxira aw nuriyan nag wala ñu wan lala mbugal ma ci sa dund nga teg ci sa bët le si la nga xam ne waxatuhum dëhaloon nañ la ko waxat naahum dëhaloon nañ la ko kon Muhammad mu nga ko fa innaa nag ñun mu ko tëdd woy man lañ nag alayhim tukki ci mbugal leen fii ak fële ak kañ koo man te dañ ko def nam daa wax nañ ko ba pare may bëggalu xawlu la dañ yow daal Muhammad di ma lay digal parce que si jàppal di la si la nga xam ne wahi nañ léegi jëm ci yow te mooy alquran ak képp ku la gëm in nekk naka yow maa ngi lay leeralal ne ala siyaat na aj nekk nga ci yoon mustaqim ak billaahi maama yaa ne ci dëgg yaa ne ci yoon de wa innahu naka alquran bii ma joxoon ne la nga téye ci la sikrun tiranga la sarasun la sikrun tiranga la lakk ñeel la ak kan wala xaw ni ak ki nga xam ne ak saw nit mooy lan wàcc na seen loxo ak képp ku la gëm di dégg nga Muhammad alquran bii tiranga la ñeel la ak saw nit waaye ñu ko appliqué de nga fekk ñu appliqué de ak képp koo xamante ni gëm na la de wa sawfa tus'aluuna ëllëg dañ leen laaj ndax taxawee na xàkk alquran loolu taxawee leen ko woon ñu doon def ndigal def tere yeneen ko doon jàngale danañ ko laaj de was allah jël li ma wax la nag bu la neexee yow Muhammad dama lay jox référence Muhammad bu lay neex laa jël noonu wala ñu ko fekkee woon was allah jël man arsalnaa ñu yónni woon min qablika jiitu la min rasulinaa fi ci ay ndaw laajal ma leen aj'alnaa naa ndax defoon nañ min dooni rahmaan ñu tudd yàlla aalihatan ay yàlla yëpp yoo di ko jaamu hal hakamna laaj leen hal hakamna bi ibadatil awsaani hal jaat min millatihim am laa Muhammad ne laa asatu wala asalu bal sadaqnaka ya rabbi mu amal laajal ñu yéen ci yéen a magoon laajal ñu doon seen rakk laajal Iisaa ñu mujj ñëw ndax man yàlla mos naa wax ne jaamu leen lu may yàlla Muhammad ne man du ma sikk du ma laaj sama yoon gëm na wala qad arsalnaa wala yónni Muusaa yónni yàlla Muusaa bi ayat naa jox ko juróom-ñeenti kaawteef ilaa Firawna jëm ci Firawna fir dawal am na lu lay firi jëm ci Firawna saay ba wa malaihi ak mbooloo xam ma buñ ne mala mooy asrafu xawmihi dañuy feesal jotaay ndax dafa bëri woon moo tax ñu tuddee leen ko fa qaala mu ne inni naka man Muusaa rasulun rabbil aalamiin ndawal borom mi ne fii laa jëm ci Firawna falammaa jaa'ahum ba dikkalee Firawna ci nitam bi aayaatinaa suñuy tegtalu kéemtaan ñun yàlla ci sa risaala isaa amtalahum ñoom yadhakuuna ña ngay reexoo minhaa tukki ci Muusaa ak lañ ko yónni ñoom daal ay xaqataa lañ ko def de waaw ñoom ay ree lañ ko def de ndeysaan moom sallallahu alayhi wa sallam moom mu ñu ci yàlla Muusaa ibnu Habaas ak ibnu Saydin ne ba nga xamante ne rañaane sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko masjidul haram def masjidul aqsa mooy jàkka ji nekk Jérusalem yàlla daa yebal aadama min ladun aadama ba ca Iisaa Jibril ànd ak yeneen tubi mu digal Jibril alayhi salaatu wa salaam mu daal taxawal leen julli Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko jiitul daal di gise gaa yi bu mu jullee ba sëlmal Jibril ne ko laajal yow Muhammad man arsalna min qablika min rasulina aj'alna min duni rahmani aalihatan ya'budun Muhammad ne yee qad iktafaytu laa asku wala asalu doy na sëkki la ma yàlla wax wéy nga wa qawlun aaxar li xayri ibnu Abbas ni annahum sallu xalfahu zafatu sufufin yonent yi julli nañ ci gannaaw njool Makka ci Qudsu juróom-ñaari sàppe mursaluna yi dégg nga ñu ne ñetti sàppe lañ nabiyuna yi ñeenti sàppe wa kaana saa'irul mursalina wa salla bihim rak'atayni Muhammad julli ñoom ñaar rakka ba nga xam ne dina saan toxu na qaama fa qaala inna rabbi awhaa ilayya an as'alukum sama borom daal waxinu ma ne ma laaj leen na gannaaw bu ma sëlmalee ne ndax yàlla mas naa yónni kenn ci yéen di ko wootelee jaamu lu ma yàlla ñu ne ko yaa Muhammad ñu ngi lay seedeel ne inna arsalna ajmina bi dahwatin wahidatin te mooy an laa ilaha illa allah wa anna maa ya'buduuna min duunihi baatilun
aadama ba ca Isaa loolu ñu ko wax de dañ ne it wa anta xaatimu nabiyina wa sayyidil mursalina qad istabaana saalika bi imamatika iyaana leer na nañ déggoon nañ ko waxoon nañu ko sa jiite gi ñu jiite wa annahu la nabiyya ba'daka ila yawmi qiyama ila Isa ibni Maryama fa innahu ma'murun an yattabi'aka asaraka moo tax gaa yi di jame ne ana ban sahaaba moo gën ñeenti sahaaba yi buñ la ko laajee mu yem ci yàlla Isa deegut ñaari yenentu ñu ci kaw asamaan faatoogut ñaari ci suuf faatooguñ ñaari ci kaw asamaan mooy Idrisa moom ma ngaa jenn yéen ci yàlla Isa moom tamit faatoogut ñaari ci suuf mooy Ilyasa ak Xadir dana wàcc nag bu wàccee di ni Muhammad moom lay jaaraat te comme gisoon na yenentu bi te doo ko gisaat su ko defee moo tax sahaaba la te moo gën ñeenti sahaaba yi bu ko gaa yi jamee mooy loolu de falammaa jaahum ba dikkalee leen bi ayaatinaa suñuy tegtal suñu suñu risaala Isaa am taleehuñ ñoom bi ci Firawna yadhakuuna ñu ne reewoo minaati kii ci Muusaa wa maa nurihim wanuñ leen nag min aayatin benn mujisa ci mujisaay dugal yi ni ki tuufaan mooy ndox ma duggoon seen biir ba muur leen bay gi seen puroxe ñu nga toog juróom-ñaari fan ñu daal di delluwaat ca mbon nga jëraada njiini ne ñëw wal xumula wa dafaabi wa damma ayatin mufassalatin ilaahi ndare moom kéemtaan ba ca tege ak baru di gën a màgg wulee ñaay min ko xtihaa ca mbokk muñ ko lënkaleen wa aqasnaahum jàppee nañu ci Firawna bi asaabi ñu buggal yëpp ndeysaan laalu ngir ñoom yëpp yoon ñu aleen wedd yàlla gën yàlla waaye ñu ñoo digal bopp juróom-ñeenti kaw teef Moussa indi na ko bu gën a garaaw morom ko yàlla ne bu ñëw rek gën a garaaw gën a métti waaye gars yi gën a bon rek moo tax ñu safara lañ jëm waxaaloo ñu wax ndeysaan Moussa bañ gisee mbugal mu leen Moussa indi rek am fa weer ñu caali daal di ne gëm nañ Moussa dindi ñu delluwaat ñu ne yaa saay ba xoolal rek yow njabarkat bi al alim al kaamil ndax ñoom seen mbir seen kéemtaan akzaru ahmihim moo doon njabar yonent bu nekkee dafa am ci moment bu ñu la yónni Moussa daa ñëw ci fekk koo xam ne njabar moom ci lay xëy ci lay gont ci lay liggéey mu ñëw jommal leen ci njabar nag Muhammad saa ñëw si ñoo xam ne dañoo jàng ba yee téere yi mu indi alxuraan jommal leen moo tax buur ne waxaaloo di dikraa yi ne yaa saa yooyu njabarkat bi ku force njabar udoo ñaanal la naa yaa bëgg sa borom bi maa ngi dem boobu daan ànd ka fa yëpp yaa waxoon ne suñu gëñee mbugal mi daal di yëkkatiku Moussa ne suuf si ndox mi ñiisal suuf si xeril gaa yi bayaat ñu ne kat ca tool ga weer delluwaat ca saay ga mu ne deret ñi wëti suñu root seen teen yi deret la ñuy root te ku bokk ci Moussa bu rootee ndox lay doon léegoo-léeg nit nekk ci Égypte yi root ca teen ba mu nekk ndox nga sex ko mu nekk deret léegoo-léeg ñu ne waa yow ki bokk ci Moussa ci Israël bi léegi guuxal ndox def sama gémmiñ bu Israël bu guuxee muy ndox bu ko sottee ci nit yi Firawna gi ci gémmiñam mu nekk deret ñu jéggalu xaat Moussa jéggalal leen ne inaa nag ñu la mu tëggal way gindee ku lañ nekk buur ne fa la maa kasaf naa ba nga xamante ni bu ñu niñ buggal ma ci saw bu ñaan ak Moussa xanu wul ne alansa buggal ma Isaa am talehum ñoom yan ku soona ñu firit ko lëre gën nuuraat ci bii fëgg gën a bonat Firawna nag wanaa daal di joore Firawna bi puugaree di ngandul nag fi qawmihi ni mu nekk ci aw nitam jaay ak mu joo dana nekk xaal dégg nga xaala mu ne yaa qawmi yéen sama nit alaysa lii ñeexalu mulku Misra nguuru Misra du ma moom nguuru Misra xola waasi nii anhaaru ay dex la bàyyi ko niiru Misra tajri di daw min tahtihi samaram étage yi aljanaan ngoog ci man de afalaa tubsiruuna du ngeen xool màgg ak sama nguur gi ak sama milliards yu bëri yi xoolal de Firawna lu doon ngandul xoolal Firawna lu muy rëy alaysa lii mulku Misra dong tax mu ne ana rabbukumul a'la Souleymane moom àdduna yëpp irif leen ànd ak loolu nangoo nekk jaam bu xeebu di jaamu yàlla sul xarne ni moom àdduna yëpp nangoo nekk jaamu di jaamu yàlla moo tax àdduna ñeent ko mosam moom lépp ñaari julli leen ñaari yéefee Souleymane ak sul xarne ni julli leen Buktu Nasar ak Namruus ñu yéefee di ko indi ko Firawna lu muy bon alaysa lii mulku Misra dong waxaasi lii anhaaru ay dex la bàyyi ko niinu Misra te jëri di daw min tahtihi samaran afalaa tubsiruun di ngeen xool sama nguur gi am ana ndax man xool leen xëy bu ma gën min Asa ko xeebu ku ñàkk solo kii di Moussa Asa dañ ñëw di tëkk la xeeboo Asa la si yaskuru aalihatakum xale bu tuuti bi mooy jéem a saaga seen yàlla Ibrahima lañ wax li a sit Bamba islam dafa seeti Xaadim Jaxate Kala ku mënoon a xeeb gaa yi la di ko gaa yi yónnee ne sëñ bi moo la seet si ne sëñ Touba mu ne ngóor si la sëñ Touba dëgg waaw xam na ñu jàng ci bayaan mooy ngóor si mooy tuuti ko mu daal di wàññeeku
moo tax mu ne ndeysaan asa moo tax Firawna ne am ana ndax man xëy bu may gun mi naa saa ku xeebu kii Moussa la si mooy ki nga xam ne huwa moom mooy nañ ku doxat la ku xeebu la amul ay milliards amul tërbu yaa wala kaadu xawut sax yu biinu di mën a feeñal wax ndax dafa doto moom dafa dëddoon waaw Moussa daa doto mu ne koo xam ne dafa dëkk ku yox ñu ngex na ki wasa nekk yeneen tudde fala laa ko xeelu tee sànneef an la yi tukkee ci moom bu fekkee wax na dëgg wala dafa bëgg a wax ne fekkee ndawal yàlla war naa am ay milliards asa yu netun ay njara daa bokk si ñoom seen aada képp koo xam ne buur la dafay am ceena wurus njara wurus njara xaalis tegale fa nag mu ne waa kii bu doon buur wala yàlla yónni ko day am njara yooyu wala ut xeelu tee sànneef an la yi tukkee ci Moussa fekkee wax na dëgg ne ndawal yàlla la asa yu netun ay njara min saa bi wurus laa wax wala naa am njara wurus comme aada yi buur yi de boo xam ne da koy sol yoo xam ne wurus na ak xaalis yéen mu takk ko yéen mu takk ko aw jaaw ji dama ànd ak moom malaayikatu wala sax ma ànd ak malaayika ba mu xëy ñu lënkale ko moom naan kii kat yàlla ko yéen ñu seede ko fastaqafa Firawna dëgg tooyloo na fastaqafa dëgg xeeb na Firawna xaw ma aw nitam de fa ataaw ñu topp ko Firawna daan noonu lay aw nitam tuuti leen ba mujj nag di leen caaxaanee waaw loolu yàlla wax Firawna daal dëgg nag tuuti na aw nitam li sabab yonent yàlla dotom yonent yàlla Moussa dafa toog moom Firawna moom soxna sa Asiyatu booba ndeysaan Moussa xale bu tuuti la mu daal di jël sikkiñu Firawna di bipp ko Firawna sikkiñ wa daal guddoon bay laal suuf mooy ki njëkk a doxee beeke ndax moom daa gàttoon ba mel ni ak ndaama day bëri sol waaye nag daa roy bëtoon di jigéen daan joba nan léegi nag ndeysaan gàttaay ba moo tax mu daan doxee beeke Moussa jàpp nag sikkiñ ba daal di ko bippu mu ma xaw a xoojal mu ne kii tey fokk ma rey ko soxna sa ne ko kii xale bu tuuti xamewut xal ak tàndarma wala xamewut dinaar saab ak tàndarma ak xal mu jëral soxna si mu dem indi xal indi tàndarma wala ñu ne wurus Moussa bëgg jël tàndarma ba Jibril jël loxo ba mu jël xalwa teg ko ci gémmiñam moo waral dotom ji moo waral mu ne waa ji mën ta wax lii mooy sababu dotom Moussa kat moo tax Firawna ne ko wala yakaadu xawut yu biinu di mën a feeñal wax ngir dotom fala laa ko xelu bee sànneef en li tukkii ci Moussa asiyatun ay njara min saabin laa la moom wurus la aw jaawal bi kama waa ne moom malaayikatu ay malaaka muqarraniin ñëwee leen ko ak moom di seede ne yàlla ko yónni de fastaqafa dëgg yàlla nee na tuutil na Firawna faatu bu gaa yi topp ko de xataa buy fen xataa buy caaxaan sax gaa yi topp ko di mojjat xam nga léegi nga topp ñoo xamante ni ay kàcc ay caaxaan yëpp nga topp jëndi motos rek mu néew waaw lii la Firawna def ay gaayam de innahum naka ñoom nit Firawna kaanu nekkoon nañ xaw ma nit faasiqiin di way gën a topp de yàlla ne falammaa aasafuunaa ba ñu merloo xëy xam nga yàlla noonu lay waxee jenn yàlla la waaye nag jamono ko mu def ko nag kooku tasir la innaa ñun yàlla loolu tasir lay firi waaye du ne ay yàlla falammaa aasafuunaa ba ñu merlooxee jàppaloo déedéet ba ñu merlooxee Firawna la dëgg fi ne merloo nañu dem ma ne mooy yàlla fi ne mer jot na falammaa aasafuunaa ba ñu merlooxee antaqamnaa ñun yàlla ñu fay ñu tukkee ci ñoom fa araqnaa ñu rabal leen ak ñu boole seen bëdu xalsum fa jaalnaaw ñu mujjël Firawna ak nitam salafan ñu jiitu ca jahannama ñeel kufaaru Makka tey ndax ñu leen ko mag ñu leen jiitu wa masalan nag nekk nañ di léeb lil aaxiriin ñëw seen gannaaw ñu ñëwati ne xëy Firawna ne moom ci la jaana gaay nga de nekk nañ li bil aaxiriin nag bu kenn defati lañ defoon de wala maa duriba ba desalee ibnu Maryama masalan léeb yàlla defal na ibnu Maryama léeb mooy Iisaa innakum wa maa ta'buduuna min duuni llaahi hasabu jahannama antum lahaa waariduuna fii ne ñu ngi koy d'accord nañ dem safara bëgg ko Iisaa ndax moom kat bokk na si ñi xam ne dañ koy jaamu yàlla ni lii maa wax ko maa xil na ko maa xili maa koy maa xili fii de indi si bara moo sañ ma xal suuf yàlla ne dégg nga mooy nit Firawna ne Muhammad di Quraysh dafa ne ñu ngay reexoo di ngay saan minu tukkee ci léegu mooy innaka wa maa ta'buduuna min duuni llaahi hasabu jahannama ñu foog ne Moussa day dem safara malaayikatu banaatullaahi dañuy dem safara am na ñu leen di jaamu ñu kontaan bég foog nañ ñëw safara liñ demande ak ñoom wala ñëw rek di dem safara war na ñëw bég ànd di dem safara moo tax nit ku bon day bëgg ca mbon nga mu ànd ca ak morom innal masiyatu isaa hamat xaanat la arab wax mooy yàlla bu dajee la day doxal du doxal fa yàlla de waaye fay doxal ci nit ñi ñoom d'accord nañ dem safara waaye ànd ak Iisaa moo leen gën neex ànd ak malaaka yi moo leen ci dugg Isaa xamu ko ba nga xamante ni si nit ñi waa Quraysh isaddaxoona ñu ngay reeroo minu tukki ci léegoo de
waxaalu ñu ne alihatuna ndax sunu yàlla yi xayru moo gën yow Muhammad am huwa wala Iisa ñu ngi gërëm nañ nekk ànd ak sunu xirim yi ak Iisa ak malaaka yi ci safara kon laa baa sax yàlla ne hee maa dara moo defuñ lépp woowu lakk ñeel la ilaa jëdala ndara dàggiwante ci ay caaxaan waaye xam nañ ne maa li xayru xaqi li de xam nañ ne Moussa du dem safara bal ba Iisa dem safara bal bàyyi loolu hum ñoom xaw mun aw nit lañ xasimoon yoo xam ne tëkk loolu de ñoo la gën a nekk nit gën laa dégg arab xam nañ ne maa xayru xaqi la xam nañ ne kat Iisa bokku ci ndax maa lañ wax maa nag mooy doj ya ak seen xeere loolu lañ wax dañuy dem safara de ñu naan nag gannaaw ñoom dañ dem safara ñi dem safara d'accord nañ ko déedéet dañuy jum de maa dara boobu defuñ léeb woowu lakka ñeel la ilaa ji dana nga yëpp loolu daal di wante ndax xam nañ ne maa li xëy na xaqil la kon mu seen saa bokku jëf bal bàyyi loolu hum ñoom asimoon a way ta juqloo leen xaw mun aw nit lañ asimoon ñu way ta juqloo de in huwa de Iisa ilaa ndare muy jaam anaan naa boo xam ne xéwal nañu àll yi tukki ci moom nu ko wax wa jaan laa ñu def ko muy aji am fa muy am papa masala mu nekk léegi bani Israël comme lii wu tumuranke dina tumuranke dina masala Iisa indi laay ko masali Adama ñoo xem nag wala na saa bu ñu toogoon la jaan laa ñu def min bu mu tukkee wattee leen malaayikatan ay malaaka fi àddi ci suuf yéex ne ba ñuy waate fi ci suuf bu ñu doon neex ñu rey leen ñeen yëpp daal di indi fi ay malaaka de wa innahu naka wàcceeg Iisa la xelmun mandarga la gis nga de Iisa léegi wa innahu naka wàcceeg Iisa bàyyiwut asamaan ñëw ci suuf la xelmun mandarga la li saati taxaw bis pénc saa boo gisatee Moussa Iisa ne képp ci suuf yow nga xiyam soritu wàcceeg Iisa la xelmun mandarga la li saati taxaw bis pénc falaa tamturona bu leen sikk nag di haa tukki ci taxaw bis pénc waxal ñeexal leen ak tabiroona ndax da ngeen di topp ci wétal yàlla Iisa lii ma leen di digal siraatul mooy yoon mustaqim la aji jukkoon bu leen ko jox